Non, bon d'accord, monte dans la voiture, on va régler ça. Vas-y, monte. Je peux savoir c'est quoi votre problème, mon très cher? Quand même, tu t'es tapé là en tout seul. Parce que djum menen djugno konno djuldi badi abou yeki allah andi lu woni aduna abou awno yimde ndeysan yeki mi seydan Il faut que tu sois
Kono an min ƴettata tan mbiya e keppa hunukuma hoore meppiɗin ɗo mere tan
Wala jom yaare mbeddu wiya babam ko gujj mana hay gottina legal gal kam fugum nat no don boy ngono don ni zo dum ni mi ga mujjan ka o hanni mam gom babgal ka gujj babgal ko minen gonda hoynude e fasira gal ko batta ko minen gonda hoynude e fasira gal mana onon badi onon jetti wutteji wi alaa wi dala awa wi dala waawan wi wona hawa nen don do won hawa nan di hawa jaggan demgal mum kal ko nani nyalata saka wal joni wujjo e tan taw Je suis un peu plus de temps. Benen yon no japp si rek soxna si bama jaar fi benen yon japp si rek no japp si rek ni dafa bari de so djuge nga jëndi VIP nga ñaw ko wala nga fay sa bori legi su ko defé da ngay jël sama numéro wala nako jox ko sama contana li bari na taw do wax ci da dafa ko me ay hawa wa am de ngi jëndi ci bombo tangal Gemi pombay tangal xale la xal la won solo ay way yow li beul na de amul ben problème ñu lay contane am ci le bi dafa rafa amul ben problème ñu ko té mi def fay non la chéri amul ben problème bo soxla wé dara rek woma ya ramadi amul ya ramadi man amina la tuddu amina no sante lopez yo xana mbokk alicia xawmo jennifer lopez wa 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 mais ko do yimi ñande Ni sa. Ko sama xamna ma ngi dem ñibi. Ba ba ñu may xaar kër ga dama am réñu légui. Na ci jamm bari. Ko ba yéss ni ñu gën ci nga do xay. Xaar ma bu ngeen